wahab li al yawma xawaariqa tadoom bi xayri makrin innaka al baqil qadim mu ne yow sunu borom wahab yàlla na nga may li ñeel ma al yawma tey jii may waxante ak yow di diyante ak yow di xaatibante ak yow na nga ma may xawaariqa ay xar baax ak xotteeku baax te doom yoo xam ne danañu sax bàkk ba faw waaye nag boo ma ko mayee bi xayri makrin ci lurul benn pexe ndax innaka naka yow albaqi yaay ki fee sax ba faw te doo fi bee ko alqadim yaay ki fi jiitu te amoo fa tàmbaliwul fenn moom yàlla mu ne wal taq nii nang ma fegal asaqata sak sànji wal taq nii yàlla nang ma fegal asaqata ak sànji wal xuróora ak woru fii kulli say in ci bépp mbir mu mën di doon wak fi nii nang ma fegal ba tey alxaroora iblis laxnatullahi alayhi moo tax ma ne waxab na nga may yow yàlla yéen ñeel ma jam xal la ci mboolem laa la nga xam ne tafaraxaa teqalikoon na benn xiyaar ci diggante tànne fi karaman te doon ay tiraanga nag la teqalikoon yépp ci ay tiraanga nekk ci ay tànneef yow yàlla na nga ko dajale ba mu nekk benn bulit may ma ko moo tax ma ne la nga xam ne baynal xiyaar nekk na ci diggante tànneef dafa teqalikoon ci diggante tànneef yi karaman ci ay tiraanga wala tax waxaata mu teqaliko lu teqalikoon yépp yow yàlla tabarakallah mu ne bay nii wa bay na kulli jaalibin ilaa xayri ridaaka wal tutayib lil ilaa bay nii mooy istifaam la rek mooy na nga dox sama diggante wa bay na kulli jaalibin ak diggante lépp loo xam ne aji bijjee la ilaa xayri ridaaka jëm ci lu dul sa ngërëm wal tutayib te yàlla na nga teeyal lii ñeel ma al ilaa li nga xam ne mooy sama xéewal kafaaniya fegal na ma alqaadiru yàlla muy aji xam kattan bi wal muqtadiru tey aji xattan bi yàlla mi tudd alqaadiru al muqtadiru pour yàlla muy indi rek moo lay daane moo ma fegal maa la nga xam ne xaasuhoo làqu na ko moom yàlla ji moom yàlla minal xanaa il qadru ci coono dogal moo tax ma ne kafaaniye fegal na ma alqaadiru yàlla muy aji am kattan ji wal muqtadiru tey aji xattan ji maa la nga xam ne xaasuhoo làqu na ko minal xanaa il qadru ci lépp loo xam ne coono dogalam la maanaam yàlla lépp loo xam ne da koy dogal te bu ko tegee ci jëmmi doomu aadama mu jural ko ay coono jural ko ay musiba ba tàbbal ko sax safara nafa dàq na moom yàlla li xayri jihat yi mu jëm ci fudut sama wàllu man Sëñ Tuubaa maasaa a lépp loo xam ne dana ma naqari lépp loo xam ne dana ma naqari rek yàlla dàq na ko mu jëm ci fudut sama wàll laa ko kuba nafa maliki maasaa ni xam la ruxyatin moo tax mu ne nafa dàq na li xayri jihat yi mu jëm ci fudut sama wàll moom yàlla moo dàq maasaa a lépp loo xam ne dana ma naqari lépp lu may naqari rek yàlla dàq na mu jëm ci fudut sama wàll ki def loolu nag ki dàq lépp lu may naqari mu jëm ci fudut sama wàll kaafin mooy yàlla mi nga xam ne mooy aji fekk kafaani fegal na ma kulla man lépp loo xam ne asa allu ñaaw la faraxtu bégloo naa xayral xalqi ngën ci mbindeef te muy yonente bi tafrihan ay mbégte yoo xam ne ya duum dañuñu sax dàkk ndax inni man Sëñ Tuubaa hibbun ab soppe laa la woo ñeel yonente bi waqillun ab xarit laa ba tey da woo ñeel yonente bi waaye nag waqadim damay sax dàkk di ko liggéeyal ba tey moo taxoon bégloo naa ngën ci mbindeef ay mbégte yoo xam ne dañuy sax ba faw ndax man xaritam laa soppem laa waaye maay ci sax dàkk di ko liggéeyal waaye maay ki gën a kaw ci koy liggéeyal ne yasara dana yombalal ba faw lii ñeel ma alqadiru yàlla muy aji am kattan bi dana ma yombalal maa taasara lépp loo xam ne dana jafe moo tax mu ne ko yasara dana yombalal moom yàlla lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa alqadiru yàlla muy aji am kattan bi dana ma yombalal yàlla muy aji am kattan bi maa lépp loo xam ne taasara dana jafe xaalaa si waaye wëlis ku dul man maanaam ku ko bëgg mu jafe waaye man bu ma ko bëggee di jafe loolu nag man rek la nag te wa fasara moom yàlla dana yombalal lii ñel ma guddaa ak njub karamani teral na ma alkarimu yàlla muy aji tedd ji wala mukarrimu tey aji terale ji waaye nag waqaadi ni womatal na ma mooy may na ma rek waqaadi ni womatal na ma moom yàlla bi sikri alquranam ja al mukarramu kada kuñ teral ka te muy jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan waa jaxani jëmale na ci man jamaalu baaqin taarub yàlla muy aji des ji naa fi hen tey aji jëriñu ci jublu na ci man jamaalu baaqin taarub yàlla muy aji des ji naa fi hen tey aji jëriñu ci mooy yàlla ak may teral rek léegi yàlla taaram bi rek may wax te wan xaada womatub coobarihu lii jëm ci man Sëñ Tuubaa albaqaa desam ga mahal man naa fi ànd ko njëriñam ya nasaha nocci mooy simbi lii jox ma man Sëñ Tuubaa albarakata barke kan moo ko def faayil ja mooy almuqtadiru yàlla muy ajaam kattan bi te walay sa yan hu du jublu mukk kaddarun ay nëx li janaa bi ñeer samay wax
yàllaahu yow yàlla woo naa la bi mu bàyyee kun faykoon nag ibnu ismu sat na ko woo naa la sëlli yàlla nga dolli xel wala taslim te nga dolli góolu sarmadan ci li sax ba faw alal xalili ci kaw ki nga xam ne mooy sab xarit wala habibi tey sab soppi ahmada turam mooy ahmad salaatu gi bu mu yem rek ci kooku nga xam ne mooy sab xarit bi tey sab soppi turam di ahmad waaye wa ali na ñëw ba ci waa këram ñëw wa sax bi ak saabaam yépp waaye wa kawi ni yàlla na nga nekkal lii ñeel ma xarit yi samay xamanteef bilaa atan ci lurut benn lor waaye nag yu kaw yi ni ak nekkal waaye nag yu kaw wani ak nekkal nga xam ne lu ma bëgg rek dama naan ama rek mu am mu ne wasali yàlla nga dool xol yaa raxmaan yow yàlla min xéewalaa kon bépp mi ngi ci àdduna wala tuslima ta nga dolligóolu ala lati ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yu baax yi dana puukareloo biyee ci man alolama borom xam-xam yi sayidina kooku mooy sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad wala ali salaatu bi na ñëw ba ci waa këram wasan bi ak saabaam yëpp fii daali fii cër na wal maali ak delluwaa bi tamit ëllëg yawmal xiyaam